jàng ba am bac dem université suivre benn affaire pour am diplôme après nga wuti liggéey mën nga am mën nga bañ a am soo amee liggéey ñu lay fay salaire xam nga li nga war a am chaque mois mën na am sax balaa weer dee nga dépenser xaalis bi te looy gën a dem soxlay di gën a bari ba nga am soxna ba nga am kër ak yeneen jàng ba am diplôme wuti liggéey lu baax la mais li may laaj mooy est-ce que système bi jàngal nañu ndaka la ñuy wutee xaalis est-ce que jàngal nañu fan la ñuy jaar ba réaliser suñuy rêve est-ce que jàngal nañu naka la ñuy garder xaalis wala système bi ay employé rek la ñu bëgg a def pourtant lu am solo la donc pourquoi pas nga am sa yëfi bopp pourquoi pas nga créer sa yëfi bopp par exemple business am nga ay rêve non am nga loo bëgg su fekkee ba tey amoo benn rêve defal sa premier rêve muy fexe am loo bëgg kon fexe la commencé tey laa wax waaw jàng taxul tekki non ñàkk jàng tamit taxul a bañ a tekki boo xoolee boroom xaalis yu bari xaaj bi àggaliwuñ seen jàng dama ko wax juste pour nga xam ne jàng taxul a tekki mën nga nekk millionnaire si boo ko gëmee mën nga nekk milliardaire si boo ko gëmee dund gi comme vélo rek pour nga am équilibre il faut nga avancer bañ a taxaw nit ki maîtriser muñ nag mën na maîtriser léppam ci àdduna ndax lépp patience la laaj nit ki am confiance ci boppam su gisee lu jafe danaan jafe na de waaye mën naa nekk waaye ki amul confiance ci boppam su gisee lu jafe danaan mën na nekk de waaye jafe na soo amul confiance ci sa bopp kan ngay jox confiance wala sax soo amul confiance ci sa bopp kan moo lay jox confiance melal ni ku jox nit ñi confiance waaye bu leen ko mës a jox nga dox ndànk jëm sa kanam moo gën fuuf ngay dellu ginnaaw nga bëgg dara def ko amoo ko moo gën fuuf nga toog bañ a bëgg dara su ma échoué dama koy accepter de ndax ñëppay échoué na leen laa dul nangu mooy toog bañ a essayer dara nit ki dund sans espoir comme gàncax sans ndox rek sori nit ñi nga xam ne dañuy tuutal say bëgg-bëgg waaye tamit sori ñi nga xam ne saa ba waxtaanee ak ñoom ñu lay décourager loo da nga jege ñi lay yokk courage Jack Ma dañu doomam Jack Ma xam ngeen ko mooy boroom Alibaba defoon naa benn vidéo jël ci moom exemple après dinaa ko def ci suuf vidéo bi ngeen seetaan ko Jack Ma dañu doomam soxlawul ngay bokk ci ñett ñi dàq jàng seen classe su fekkee ne amoo ay notes yu bon a bon ndax lu ci ëpp ñooy am sensu jàng yeneen compétence soo bañee échec bu risque te boo risqué wul doo réussir avenir nag kenn rek moo ko moom te mooy ki koy pare tey li nga bëgg a def ëllëg bul ko wax kenn na doon sa secret ndax ku ñëpp xam foo jëm doo gaaw àgg góom sax soo ko nëbbee ci lay gën a gaaw wér limite bi dox suñ diggante ak li ñu war a nekk ëllëg ak li ñu war a bëgg am ëllëg du lenn du dul sikk sàkk yi sikk sàkk yi ñuy sikk sàkk tey
réfléchiral bu baax waaye bu jëf jotee bàyyil xalaat yi te jëf. doo trouver mukk loo xamante ni waroo ko donc chercher à réussir. mënoo réaliser dara te bëggoo ko mënoo def sa xel ci arc-en-ciel bi te parewoo pour dékku taw bi. yow mi doon seetaan vidéo bi su fekkee vidéo bi neex na la maa lay ñaan nga aimé te wax sa xalaat ci commentaire yi fekkee abonné go nga abonné te bës cloche de notification pour vidéo bu ñu dugal YouTube envoyé la.